màggalu Mbàkke Kajoor gi ñu doon amal kilifa diine yi fekk baax ci Mbàkke Kajoor ak représentant xalif général des mourides Serigne Kosso Mbàkke yëkkati nañ seen kàddu fësal jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di dund ci gox boobu ñu jublu ci nag ñaan kilifa yi ñu taxaw ci. surtout si lu wàllu jëm courant bi. monsieur le ministre ñu ngi lay yégal ne oo nañ si màggal période màggal bi sëñ bi na ko poté yi chargé nañ ko ba pare ñi ngi ñëw waaye boobu ba léegi gisuñu poté yi. ba léegi askan wi xaw nañoo sonn pour am ndox bi comme nañ ko war a amee daaw am na lu ñu doon jooy muy problème assainissement parce que autovidance ku xam na màggal mbooloo dafay daje te assainissement bi amoon nañ ci problème ndax amul benn autovidance boo xam ne ni taxawoon na ci màggal. beneen bi mooy yoonu Mbàkke Kajoor ak Sagata yàgg nañu koy wax ñu ci PDC 2000 la waaye ñu yàkkamti la. benn centre multifonctionnel boo xam ne nii ñi ngi ko doon tabax mais depuis 2016 ba léegi centre baa ngi taxaw continué wuñ ko yeggul xamul lan moo nekk blocage bi. monsieur le ministre sëñ bi ne barab bii nga fàttaliku ne ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk ndax bari na lu xew ci yoonu murit loo xam ne fii la juddoo kon nee na ci ay barabam la bokk nee na nga taxawul ko lépp loo mën nga def ko ci. kii di ministre Dame Diop ñëwoon teewal président de la république Macky Sall bi mu jëlee kàddoom nee na kat jafe-jafe yi askan wi dund dinañu fexe ba xar ci seen tànk tubéy ak PUDC bi. li ma fi dégg yi ci doléance wax nañ ma ko lépp loo xam ne nii mën nañ ko ci dox wax ko dinañ ko dox wax ko luñ ci mën a jottali président ba mu am saafara nañ ko def te lépp lu toxal Serigne Mountakha président Macky Sall def na ko yitte. màggal gii nag dañ ciy fàttaliku daje bu njëkk Serigne Ibrahima Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Kajoor ba Serignam ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul gannaaw ba mu jógee ko ci géej gi li ni mel nag ñu koy amal ci njiitalul xalifa bi Serigne Moustapha Mbacke. Serigne bi jógee ci géej gi ku ne xam na ne fii la yendu si bi mu fi ñëwee itam mu fekk ko fi ñu bokk sante ko yàlla. doog a dellu Bawal ci ay këram bis boobee nag moo dellu siwaat nii. ñu di ko màggal. sëriñ bi mais mi ngi dénk njaboot gi nag ñu sax ci jaamu yàlla li nga xam ne moo tax nu bindu rawatina képp ku dëkk sëñ Mbàkke yow ku la séen dana séentu ci yow ak jub dana séentu ci yow tegu ci yoon. kon nag sëriñ bi nee na loolu mi ngi ci soññi njaboot gi bu baax a baax. Touba Mbacke Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.